délégation communale effectivement mi nga xamanteni suñu pape sénateur moko jité mu nek fi bu may yélé cadeau ci ñaari anam la koy teunk anam bu ñëkk bi moy ma ngi fi en tant que représentant maire ban maire la way ma ngi aussi maire yi nga xamanteni jogé nañ fénen ñu nek fi représentant maire Ousmane Sonko mi nga xamanteni sen Ousmane Sonko yeen ñëpp ko xam nga xamanteni bu sañon mu nek fi waye comme adjoint au mairie sen rôle lol la maire bi fu mu mënul tek tankam yeen ngeen tek fofu sen tank ngeen représenter ko à travers yeen nañ koy représenter lolou motax ñu tok fi tay di contane encore ci ndaje bi di rafetlu kaddu yi la marraine à toute soirée bojan kaddu yi rafet yi mu tek fi di rafetlu effectivement conférencier bi thème yu mu yëkëti fi ni yu am solo la parce que diine dal boy le diine da mëno génné julli fofu wax ñoko ci sey wax diine julit moy lan moy kuy julli kudul julit mom leneen nga way do julit bo le indé tém bobu tém bu ñi rafetlu la ak mois béni bi mois ramadan bi tém bu am solo la té yaakar na kaddu yi gatt guddu way yal na kaddu yi mu ñeerñu ñu mën ko jëfé lélé kaddu bi day oyof way jëfé ko day metti ñu ngi ñaan borom bi ak wéru koor bi ñu mën ko jëfé yaay rasulullah sallallahu alaihi wasallam ñaarël tank bu may wax moy man aussi invité la fini n'empêche aussi ak sama collègue yi nekk fini parce que ko xam atu xam ñu wul ci d'abord ay collègue lañ dé di jàngalé kat mari jàngalé kat waye camarade de parti la aussi ñoo bokku parti ñoy jogondo danando ñoo defandoo lepp danaka fini lepp lu nga xamantene mu ngi koy def mu ngi koy organiser daf ñuy wo ñu bokku ci lolu ñu ngi koy rafetlu commencé wul tay té ñu ngi koy ñaanal lan na yal na lolu wey ma ngi vraiment rafetlu ñu fi téw ak ñu fi nekkut comme nim ko wax vraiment di contane ci ndaje bi di leen ñaanal wassalam